asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànnee su bu leen neex tey nag lu ñu nar a waxtaanee mooy tolluwaayu lii di musique sénégalaise xam ngeen ne fu mu toll nii maanaam tendance yi bëri na lool waaye tamit am na artistes yu jóg bu baax a baax macha allah am na artistes yi nga xam ne tamit mun nañu wax ni seen carrière dafa mel ni fu mu toll nii moo ngi dellu ginnaaw lan moo ko waral loolu beneen pàcc la bi nga xam ne ni dañ ko indiwaat maanaam xam ngeen ko Wally Ballago Seck Sidi Diop ak Pape Diouf ñoom ñoo teewoon lii di musique sénégalaise waaye fu mu toll nii dafa mel ni kenn rek lañuy gis keneen kii mu ngi si ay problème maanaam pas problème mais label bu mu nekk peut-être am na ñu bëri ñuy quitté Pape Diouf tamit xam na ni fu mu toll nii ba léegi moo ngi stand by maanaam fu mu tolloon ba léegi fa la toll waaye loolu point d'interrogation la fuy ñëw mooy si wàllu jigéen ñi nag boo leen tuddee par force da ngay tudd kii di Viviane mooy borom par force gannaaw bu mu génnee son boobu bi nga xam ne nii fu mu toll nii dépasse na lu tolloog 1 million de vues waaye xam ngeen ni Titi nee na bu ko kenn laal moom nag ba léegi kenn laalu ko moo tax son baa ngi dem lu bari xam ngeen ni kenn du fàtte mukk kii di Adji Ouza borom Dalifort mi nga xam ne nii fu mu toll nii gannaaw bu mu génnee ba léegi kër yu bëri mu ngi koy yëngal bu baax a baax positivement waaye tamit mën nañu wax ni tamit négativement parce que affaire jigéen la dañuy daal di defante maanaam ci son boobulee waaye dafa am keneen ki nga xam ne nii dafa bëgg maanaam dugg ci langue boobule te bu leen ko fàtte benn yoon wéykat bu mag la comme nu ñu koy waxee doomu mbër jàngil bëre yàgg jël la ñam kokoy kii di Adji Ouza nag moo nar a génnee benn single tuddee ko xale féroce son boobu nar a nekk tamit beneen mode bi nga xam ne nii ba mootul lii di xale jigéen yi dañ ko dugg ci TikTok dinañ ko challenge waaye tamit dañ ci gaaruwaale comme ni ñu koy defee chaque jour loolu la waral ma ci posé wu la question est-ce que par force xale féroce Dalifort wala sax woy Titi boobu di comment il s'appelle encore boo ko laalee son yooyu mu nekk des mots vraiment piquants parce que boo ko déggoo rek dafa am fu mu lay yóbbu sa xel dafa am fu mu lay yóbbu mooy maanaam comme xale jigéen ñu koy defee ci TikTok beeg wala ci kër yi maanaam defante est-ce que loolu day yokk musique sénégalaise wala da koy wàññi bien sûr d'une part mais d'autre part tamit mën nañu wax ni am na li nga xam ne amoon na fi waaye moo ngi koy yàq lan moo tax ma ni d'une part mën na ko yokk parce que booy xoolee ñoom ñeent ñëpp képp ku ci génnee benn son bi nga xam ne nii genre son yooyu la son yu defante mën nañ ko wax même pas une semaine dina dépasser lu mat 1 million de vues du dem xam ngeen ni Sweet Game bu Viviane fu mu toll nii su ma juumalee moo ngi toll ci 26 millions xaw ma 25 millions en tout cas dépasse na 10 millions yi di dem a dem ça veut dire que yokk na bu baax a baax kii di Viviane waaye tamit fan lay wàññee sunu benn papa bu jëm ci yàlla kii di sunu papa Thione Seck yal na ko yàlla xaare àjjana da doon wax naan wuy bu yeetewul ay naxaate la est-ce que loolu tey ñëwul ci ñeenti xale jigéen yooyu nga xam ne fu mu toll nii tudd nañ ko kenn dootul lam-lamee seen mën a woy ci Sénégal mukk jamais ku ci woy nga yaakaar ni keneen ki moo dàq woy moromam waaye ñoom ñëpp talent lañu am macha allah waaye comme ni ko waxee rek woy nag bu yeetewul ay naxaate la lan moo waral mode bu bees boobule est-ce que génération bu ñuy dundul moo waral loolu wala application bi nga xam ne nii mooy TikTok fu mu toll nii son boo génn Sénégal yëpp di ko TikTok day may buzz ci son boobu loolu waral ñuy génnee genre son yooyu la fàtte beneen côté bi nga xam ne nii côté yeete la bu ñu demee benn exemple rek lay joxe sunu papa Omar Pène génne na benn son bi nga xam ne nii moo ngi ko tuddoon agression ci wàllu temps yooyu xam ngeen agression nu mu bëre woon Sénégal même fekkee ni sax ba léegi moo ngi am waaye gannaaw bu mu génnee son boobule ñu bëri lañ ci amoon lu ñu ci jàng maanaam gis ay agresseurs yi nga xam ne sax bàyyi woon nañ agressé gannaaw ba son boobu génnee maanaam change na complètement seen vie est-ce que loolu mën na amaat ci génération bi wala dafa doon li nga xam ne nii comme ni ñuy waxee du woykat yi ñoo ñuy yee mais ñoom dañuy woy rek pour nous faire plaisir est-ce que plaisir boobu moo tax maanaam ñu daal di changer lii di tendance bi maintenant c'est à vous de voir est-ce que da koy yokk wala da koy wàññi wala société bi ñuy dund fu mu toll nii woy la mën a def ban impact la mën a am suñu biir société loolu tamit beneen problème la en tout cas lu si mënti am mooy ñoom seen côté moom mu ngi fay dox bu baax a baax a baax
waaye dafa am beneen génération bi nga xam ne nii moo am si suuf muy génération Dieyna mun nañ si wax ñu bëri mbëggee bu seen petit gallé Aïcha Koné Baye Mass bi nga xam ne nii moom moo génnee album bi nga xam ni fu mu toll nii tamit moo ngi tukkal àdduna Vigy sax si la bokk Dan l'unique ñoom ñëpp même génération la. Est-ce que génération boobu day ñëw fekk si génération bi nga xam ne nii moo nekk si kaw parce que bu ñuy wax ni exemple kii di Dieyla wala kii di Baye Mass xam ngeen ni ñoom à chaque fois seen son yi yeete lay doon son yi nga xam ne ni Sénégalais yi ku ko gis wala ku ko dégg rek di nga xam ni xale yi am nañ benn rôle bi nga xam ne ñoo ngi koy joué maanaam suñu société nu muy doxalee bu si mujj rek mooy son Baye Mass bi nga xam ne nii moo ko tuddee yëfu dof soo bi nga xam ne sax créé na polémique bu bari ba mun naan sax est-ce que mënu am dara lu xam ne mun na ko yàqal ci carrière am surtout événement bi nga xam ne nii moom moo ngi koy tëgg incha allah le 5 août foofu sa CICES amoon na sax ñuy créé naan est-ce que dina am sponsoring gannaaw bu ma xasee wala sax bu ma yëkkati ay kàddu yu nga xam ne ñu bëri lañ jàpp ne ñoom ñoo ko moom alors que xale bu muy woy daf ko woy maanaam parce que moom la sentir da ko woy parce que dafa jàpp ne fu mu toll nii suñu société wala suñu dëkk bii di Sénégal loolu lay dund est-ce que loolu moo tax tamit génération bu nekk ci kaw mooy xale jigéen ñi bàyyi woy li nga xam ne nii peut-être day yeete jàpp nañ ni fu mu toll nii Sénégal da ngay wax waaye nit ñi duñu xam fi ngay waxee wala nga woy duñu xam tamit fan ngay woyee loolu waral ñu daal di bàyyi tendance bëri di indi beneen tendance bi nga xam ne nii suñu société beneen bu ñu ko gisee dinañ si defante wala challenge yi dinañ si bëri loolu wala application bi di TikTok moo waral loolu yëpp en tout cas yooyu yëpp ay problèmes yi nga xam ne nii war nañ ko posé waat suñu musique sénégalaise balaa may tëj damay def benn remarque bu ndaw sànq maa ngi doon tudd kii di Wally Ballago Seck Pape Diouf Sidi Diop lu xew lan moo waral fu mu toll nii Wally Seck rek dañuy déggu point d'interrogation dinañ si ñëw si beneen cas sur le plat mbokk internet yu Wassare Célébrité li la indiloon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité et merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et merci beaucoup. C'était un plaisir de partager ces infos avec vous, avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, mangez beaucoup de bananes.